action bu rafet la wax dëgg yàlla parce que lii moom rawatina nag ay nit ñoo xam ne bokkuñoo ak ñoom diine bokkuñoo ñoom nation ñëw fii di tàmm culture bi affaire bu baax la wax dëgg yàlla moom ñu leen ci sant leen ci gërëm waaw affaire bu nice la daal wax dëgg yàlla ñun ñu ngi jógee ba Touba mais ñu ngi baat ba Dakar nii waaw action bu nice la daal màggal gi waaw màggal gi moom neex na trop wax dëgg yàlla di sant sëñ Touba man mi di xëy ab ñaseen laa waaw comme nga ñëw nii jógee ab ñaseen ñëw ci non man chaque année damay màggal si chaque année mais ñaseen laa mais chaque at damay màggal si waaw bu ma fekkee Sénégal fii incha allah chaque at bëgg naa ñëw màggal si waaw action bu rafet la waaw ah Habib Lay nee na yàgg naa def lu baax waaw ñu ngi koy ziare di ko gërëm di ko sant. yoonu sëñ Touba boo ci def lu baax sëñ Touba lay fay. ak maam Cheikh Refal. ak sa yee ko yokku ba yëg ko. yoonu sëñ Touba bu muy def lu baax sëñ Touba da koy fay. jërëjëf da koy gën a fay. jërëjëf waaw. waaw sant rek waaw sant bu yaatu daal. waaw non maanaam mbirum berne moom maanaam ak taarix la rek si yoonu murid waaw ndax xam nga maanaam yëg-yëg la rek maanaam dañoo jàpp rek ne ku dëkk Diourbel maanaam li war a waa Touba dañoo wàccut kon ñun waruñu fee jóge ñun di dem fenn naan dañuy màggali ñun li ñu war a mooy bu màgg gaay di dem ñu teral leen bu ñu dëpp ñu teral leen waaw fii nii si Diourbel waaw loolu moom ab pas-pas la ba nga xamante ni ab murid bu ne da koo war a jaayante digganteem ak sëriñ bi waaw sëriñ bi nag mbirum yëg-yëg la rek waaw yëg-yëg maanaam yëg-yëg képp maanaam mbirum berne yi lan lañ joxegul fii lan lañ joxegul waaw depuis daal 3e jour bi desoon si màggal gi waaw lewetal nañ ay nag boole kook ay xeetu laax ak ay boisson ndox man leen ak lépp la nga xamante ni moom la war a ànd si teraanga bi ñëwee suba la màggal ñu defar ay laax boole kook café ak meew ak boisson waaw lii nag fi mu toll nii moom mooy retour màggal bi retour màggal bi nag li muy àndal weesuwul maanaam defar man leen defar añ defar ay sandwich boole kook boisson boole kook meew ak soow ak càkkri waaw di sant sëriñ bi nag bu baax a baax a baax
waaw di ñaan kenn ku si nekk rek ku si tabal aw ñaxam waaw yàlla na ko mais gis na ngeen ànd ak ay nasaraan. waaw seen taxawaay lan la ñu def. waaw non du dara mbiri sëñ bi moo yaatu rek sëñ bi moo yaatu yaatu gi nag da siy bokk ne maanaam wareef la si bépp murit su ma nee fexe ba jël benn doomu aadama ba boole ko si yoonul murit wareef la kon nag maanaam bu ñu amee mag ja nga xamante ni moo ngi bitim réew di njablu tubaab bi di leen indi fii di leen liggéeyloo ñuy sant Serigne Touba loolu moom mbégte képp la waaw mbégte képp la te ñoo ngi sant ñoom tamit ñoo ngi jëf li ñuy def nii yëpp ñoom dañ koy def te gënuñu leen seen nekk jàmbaar waaw kon nag sant sant tur bi waaw man Basirou Thiam laa tudd jërëjëf Bassirou. Basirou Thiam waaw jërëjëf. tawfeex ak taysir waaw ñoo ngi fi Njaaréem waaw mu nga ñu expliqué benn yi ngeen joxe nii. waaw berne yi waaw suñ borom kër de moo koy def yàgg koo def lool. sama liggéey tubaab bi nag doonu dara lu dul at mu ne ma jéem cee dajale bu doon ñeent sax ma ñu jébbalu ndax topp nañ ma ngir yàlla ak Serigne Touba ak li may liggéey Serigne Touba ba tax na fi mu toll nii loolu moo waral ma jaxasoog ñoom lool ne ci dëkk bi nag di sant Serigne Touba rek du dara lépp sant la rek sant waral mu seet suñu kon sant rek lañ fi nekkee jërëjëf. Prima di conoscere tutto quello che lui mi ha insegnato. nee na yoonu Serigne Touba bi nga xamante ni moom dugg na ci yëg na loo xamante ni yëg koon bu njëkk xam na ne maanaam ñun suñu ngëm àgg na fa ñu bëgg moom tam mu bëgg àgg moo tax mu jëkk bokk. Quando sei andato da Shamat Bamba e Touba hai visto troppa gente, cosa sentivo? Cosa sentivo? La gente che tu vedo, cosa ti hai dato? Tutta la gente che vengono per Shamat Bamba. Allora, venire qua, andare in moschea, significa per me esprimere quello che ho dentro. Venire qua mi dà serenità, tranquillità e soprattutto mi sento in pace quando torno nel mio paese. ñëw fii ci dëkk bi moom li muy def ci moom mooy saa yu duggee ci Serigne Touba ba génn day yëg ne moom yokku na day yëg ne am na jàmm day yëg ne tam fi ñu toll ni moom li mu bëgg am na ko waaw looloo tax muy ñëw nee na. Da cosa casa cosa senti quando sei qua cosa fai cosa senti lavoro di qua ti piace o cos'è casa mia. Questa casa è la mia famiglia, la mia seconda famiglia qua. Io qui mi sento accolta, voluta bene e soprattutto non mi fanno mancare niente. Mi sento in pace con tutti e mi sento che un giorno io starò qui con questa casa, in questa famiglia. nee na kër gi bi mu fi duggee commencé liggéey Serigne Touba man ni maa ko tubloo booba léegi nee na kër gi am na fi jàmm dara manqué wu ko te xam na ne moom ak mujjam fii la koy defee ci biir kër gi. Come vedo qua, noi gente di Masharama Fall che dà da mangiare tutte le persone, tu l'hai visto prima o no? Io non ho mai visto quello che voi fate qua. Noi siamo diversi, pensiamo a noi stessi, voi pensate tutti quanti a voi, siete uniti e soprattutto siete molto generosi verso voi stessi. Questo è ciò che distingue il vostro popolo dal nostro popolo. Vi aiutate a vicenda e vi volete bene, quindi onore al Senegal, onore a Mbacké Thiam per quello che fate qui. waaw ba nga xamante ni dikk na koy gis ñuy joxe lekk moom loolu moo ko neex ndax ñoom duñ ko def kenn ku nekk bopp sa bopp bi mu gisee ne ñi ngi dimbali ñu ñàkk ñi ñi ngi jox ñu ñàkk ñi ñi ngi liggéeyal Serigne Touba di jox nit ñi ñuy lekk ñu dikk moom ginnaaw Baye Fall loolu neex na ko moo tax mu ñëw noonu la ko gisee moom kontaan rek la ci def daal waaw liggéey Serigne Touba moom kontaan la ci def. Cosa vuoi dire l'ultima volta? Cosa vuoi dire adesso? Per l'ultima. Cosa vuoi dire? Penso di aver detto quasi tutto, l'unica cosa che voglio dire è grazie a lui per avermi portato qua. Grazie, grazie, grazie. lépp li ci des mooy man lay sant di ko gërëm ci li ma ko dugal ci diine ji jërëjëf. È una strada molto diversa da quello che tu puoi leggere, però viverla è un'altra sensazione sicuramente e non ci sono parole per poter descrivere l'emozione, perché è un agglomerato di emozioni e situazioni che si congiungono in un stesso tempo. ak li ci nekk lan la maanaam gis ko nii wala ñu wax la ko taxul nga xam mais boo duggee ba ci biir mel ne moom tamit comme ni mu def ñoom ñëpp ñu fi toog ñëpp ni kee def lañ def kenn ku nekk maa la indi ba àpp ba jotee da ngaa jébbalu di liggéeyal Serigne Touba. È una sensazione che penso che abbiano il privilegio in pochi di entrare lì dentro e io mi sento una privilegiata e sento non lo so, è un qualcosa di emozione forte, ti senti felice e allo stesso tempo molto molto privilegiata di essere lì.
nee na moom li nga xamante ni moom la yëg mënu ko wax nit ca mat Bamba moom da ngay dem rek ba dugg nga soog a xam mais bu fekkee dañ la koy wax xamuloo mais boo dikkee ba agsi da nga xam lan mooy Serigne Touba mënoo ko xam nag fii ak bokkuloo ci ku ci bokk du ko xam buñ ko expliqué mënu koo xam da ngay bokk rek soog a xam ndax moom ñoom ku ci mas bokk rek bu ca déwén saa bu ma laajee da nga ne ma yëg naag yokk te yëg naa am yëg naag lépp dañuy liggéey nag mais kenn ku mës a ñëw ci man màggal si boo demee boo tuubee boo demee yor kurus gi moo wax la li nga ciy def jërëjëf Serigne Touba nga di ko def muy waxtu julli wi bu nekk da nga ko def ba mu jeex nga soog a nekk ca la nga nekk nee nañ moom bi mu ko commencé def ak léegi liggéeyam dox na lépp lu mu bëgg am na ko. lan moo tax ñëpp tudd sëñ Fallou ma ne ko man lu ma jur tudd Serigne Touba samay doom yëpp noonu lañ tudd jeex na jërëjëf. Io sono Marco Patteri e vengo da Nuoro, dalla Sardegna. waaw jox na turam Marco Patteri la tudd Nuoro la dëkk waaw dëkk bu ñuy wax Nuoro ci Sardegna ñoom ñëpp fa lañ nekk ñëw di ma dimbale ci liggéeyu Serigne Touba bi. Io sono qui dal 2021, venni per la prima volta per caso per il Ramadan, ero qui, invitato da Mbacche Cham a cena, per la prima volta vidi veramente la fame, vidi le persone che chiedevano un aiuto a lui, piansi, dal giorno non ho potuto più girare le spalle a questa gente, quindi da quel giorno lì lavoro tutto l'anno per poter dare il mio contributo e tornare qua ogni anno. moom li ko gën a neex mu ne weeru koor la fi ñëw 2021 ànd ak man ñëw ci dëkk bi mu dikkee gis taalibe yi ak ni may dimbalee doomu aadama yi mu ne moom loolu neex na ko dafa bëgg a ànd ak man di dimbale ñu ñàkk ñi ba dugg ci màggal dikk ma indi ko mu ne xaw ma woon ne lii lay liggéey bis ni ko tey damaa bëgg a ànd ak yow bokk ak liggéey bi yow liggéey Serigne Touba. Sì, sento una forte responsabilità. Devo aiutarli e sento veramente il bisogno di aiutare questa gente perché loro hanno bisogno di me e io ho bisogno di loro. waaw li mu yëg mooy dimbale doomu aadama yi moom day sedd xolam ndax xam na ne moom soxla na leen waaye xam na ne ñoom tam soxla nañ ko looloo tax moom muy dajale alalam di ci dimbale sëriñ di ci dimbale taalibe yi bu dikkee ci dëkk bi nee na loolu moo ko neex. waaw ñoom ñëpp nag buñ dikkee ñi dañ def fanweeri fan ñii ñaar fukki fan ak juróom ñii ñaar fukki fan ñii nañ def fanweeri fan ak juróom ça dépend rek ci kenn ku nekk temps bi nga am parce que ñoom ñëpp dañuy liggéey te mois de août bàyyi sa liggéey ñëw ci dëkk bi diis na waaye at mu nekk danaa indi ñeent wala ñaar ñu jébbalu di liggéeyal Serigne Touba kooku moom yàgg naa ci. A me piace tutto del Senegal, mi piace qualsiasi cosa, per quello che io torno qua. Mi piace tutto quanto del Senegal. Io non vedo l'ora ogni anno di tornare qua, perché qua c'è una forte energia e io non vedo l'ora di tornare. nee na lépp ko neex moo waral at mu ne day bëgg a ñëw at mu ne programme am mooy vacances bu jotee mu bëgg na ñëw liggéeyal Serigne Touba ndax lépp neex na ko. Buongiorno. Assalamu alaikum, buongiorno. Parla italiano? Italiano, sì. Dove sei? Sono sarda. Sardegna. Io sono di Rimini. Ah, Piacere. rientrato per il Magal? No, sono entrato sì prima del Ah, Maga. ok. Tutto a posto? Tutto a posto. Fa piacere. Anche noi siamo arrivati per il Magal. Ah, per il Maga. Sì. E speriamo ci vediamo un altro anno. Speriamo di incontrarci. Quando tornate? Avete fatto un buon Magal? Quando tornate? Quando rientriamo a casa? Prossima settimana rientriamo a Io casa. fino al 22 sono qua. Di solito ci fermiamo. Settembre. No, di solito mi fermo di più, però quest'anno È un po' più poco corto. tempo. Però va bene, ho fatto il mio lavoro per grazie il Magal, Dio. Shamabamba mi ripaga. Inshallah, inshallah. Spiega a lui che cosa ho detto perché non capisce. Va benissimo. Non capisci? Ok, no. Tuo fidanzato? No, no, è un giornalista. sto Ah, un facendo- giornalista, sì. solo uno scherzo. Uno Ok. scherzo, ok. Arrivederci, grazie. Grazie ciao. mille.